salaamaaleykum sama gars yi mbaa yow ngeen ci jàmm barikalla tali baa ngi rey de waaw démb de juróomi bakkan a rotati ndax accident diggante 24 janvier ak 4 février 26 morts ci tali bi accident nga ko indi kañ la lool di jeex juróom-ñetti junniy doomu aadama ñooy ñàkk seen bakkan te cancer leen di yóbbu ci Sénégal ak lu ko ëpp jigéen ñee ci ëpp ndax cancer du sein président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na dinañ càmbar loolu ngir mbir mi wàññeeku mbaa mu jeex. waaw ñaar fukki banque dajaloo dal ne dinañ financer lu war a tolloog 1000 milliards ci petite et moyenne entreprise yi fii ci biir Sénégal te seen yéene moom mooy balaa 2028 ñu yegg 3000 milliards ci financement yu ñuy jox ndawi réew mi. ndimbal lii Amérique daan ñu jox dana laal économie bi dana laal éducation bi waaye dana laal société civile bi ndax USAID ñu ci bari da doon jàppale Guy Marius Sagna ne ca tonet daal ne lii ñu def sax baax na ndax dina tax Sénégal mën a doxal ay jéegooy boppam. coowal politique Amadou Ba premier ministre ba woon dañ ko tudd ci coowal 94 milliards yi bëgg a yëkkati mbalanum kiiraayam ay bokkam ak i jege ñaaleem dal ne dinañ xeex ndax lii du lenn lu dul liquidation politique danañ xeex ku jég politique gi dañoo dajale seen bopp ne dañuy def face à Diomaye ak Sonko xeex ak ñoom Khalifa Sall lañ jiital ca xeex ba yoon dal di bind ab convocation imminente ne Farba Ngom na ñëw ñu tàmbalee atte ko gone yi waree fondé yi génn ca mbedd ma taal ay pëne ne seen gaa yi ñu jàppoon ca manifestation yu njëkkee lañ bëgg ñu wàcc leen waaw ñeenti góor jigéen lañ fekk boori mosquée de la divinité ñu doon sëy ci seen biir ay góor ñu tëj leen yaari ati kaso am na ñu bari ñoo xam ne ci jàngalekat yi nee nañ danañ gëreew am na ñu bari ci ñi nekk ci commerçant yi lank ne duñu wàññi njëg yi état bi mel ne da cay impuissant yàlla ñu yàlla may kendal ak jàmm waa ji Sam Notaire dafa jam xarit ba pare daw ñaaw na yéen ak jàmm. dal leen a jàmm ci commentaire ci actualité bi mooy yi nga xamante ni kii di Pape Sidi mi ngi koy wax bu ñu xoolee rek benn bu njëkk bi muy li nga xamante ne moo di accident yu bëri yi nga xamante ne fi ne nii doy na waar lool ci semaine yi loo xamante ne ñii di nguur gi war nañ ciy jub mais nag lenn moo ci am kii nga xamante ne moo di kii di Boubacar Camara gisal naa ne moom moo war na ne booba jamono yële ñu doon def seen l'Assemblée nationale boobu comme ñoom la àndoon moom laa gisal ne moom war na dem assemblée. El Malick mii comme maîtriser woon na lii di wàllum transport ñu joxam ko mu continuer mbiri transport ndax mesures yu bëree bëri jëlal na ko ba nekk ci engagement ba ngir matal ko gis ngeen ni ñu fi def yoo xam te ni nit ñëpp rafetlu nañ ko ci li nga xam te moo di événement yi fa nag événement religieux yi muy yoo xam te ni yu am solo la mesures yoo xam te ni doon na ko jël kii nga xam te ni mooy door a falu gisagul loo xam te ni def nañ ko te xam ne procédure yi après dina yàggat moom kon pour mu tego ci raay bi rek léegi lan moo waroon kon moo di kii nga xam ne moo di El Malick Ndiaye warul woon a dem assemblée nationale assemblée mën nañ ko jox rek beneen pa ñu ne fa nga xam te ni dinañ mën a régler mbiri l'assemblée waaw yeneen pa yi nga xam te ñoo ne ci Pastef googu mën nañ koo lijjanti léegi El Malick transport la war a yor transport la gën a maîtriser daanaka waaw gaa na maîtriser na lu bari mais gis na ne li nga xam te moom la ko doon def mu nekkoon ci bonne voie gën na ba xam te ni ay accident amoon na fi mesure yi nga xam te ni jëlal na ko moo tax it la gënoon mooy moom mu yoroon li nga xam te moo di wàllum lii di transport mais comme dem na fee war nañoo jël ko xam te ni maîtriser na lool mbiri transport bi waaw ndax transport liñ ci war a defar bëri na liñ ci war a defar bëri na waaw liñ ci war a defar bëri na da nga gis oto yoo xam te ni ñu ngi ci tali bi te waratuñoo daw oto yoo xam te ni dinañ xor dab ko xam te ni yooyu du oto yoo xam te ni yu war a tee circuler la mais da nga leen di gis malheureusement ñuy circuler yooyu yëpp nag dañ ci war a jug waaw mënuñu oto bu jóge bi ci réew faaw mu am moins de 5 ans mais yi ngay gis ci réew mi da ngay gis yoo xam te ne dina am 30 ans di ko ne daw loolu nag day poser problème bu boobaa day poser problème bu baax a baax léegi moo tax li waral mooy jël yeneen mesure ci li nga xam ne moom da jëm ci wàllum transport comme defe nañ fi ay toog conseil interministériel jëmale ko ci wàllum transport ak yu bëree bëri mais li war mooy ministre bu bees bi mu lijjanti yooyu yëpp benn yoon te maanaam mu daal di mën a féete boor waaw lépp loo xam ne jafe-jafe ni le transport ñu mën ko régler yeneen réew yi Chine wala Japon wala yeneen yi ñooñu ëppale oto fuuf demal Californie wala nga Chicago yooyu
dëkk réew yooyu ñoo ëpp foofu ay oto mais l'accident yi yenn yi dafa am léegi kon lan moo ko waral comportement bi la wala lan la moo tax ñi nga xam te ñi ñu jiite war nañoo gëstu lan moo waral li moo di l'accident yi di gën di yokk bu boobaa ñu daal di koy mën a régler nga xam te ni yenn problème yi bu boobaa dootul am waaw ndax transport nekk la nga xam te lu war la mais nag faaw ñu régulariser ko ba nga xamante ni képp ku am problème di nga ko mën a régler leneen lu jëm ci wàllu cancer yooyu li nga xam te ne moo di le président Bassirou Diomaye mi ko jox mais loolu daal na délégué rek ministre de la santé moom mu réglé yooyu yu bëree bëri ci wàllum santé mi ngi am ay jafe-jafe yu bëri waaw. léegi nag ngir dindi wala wàññi li nga xam ne moo di cancer ci réew mi am na moyens yu bëri bëri yoo xam ne mën nañu ko def waaw. du ni dañuy wax rek naa journée mondiale de lutte contre le cancer ku nekk wax ku ne def discours yooyu yëpp am na solo mais la nga xam te ne mooy la gën a am solo mooy wàcc ci terrain bi am na ministre boo xam te ne dénk na ko wàllum santé faaw mu jug régler problème yëpp yi nga xam te ne laal na ci wàllu googu ngir mën ko daal di wàññi bu baax a baax ci réew mi waaw ndaxte mënoo imaginer yow ñi ngi naan budget beeg léeg-léeg yow nga dugg ci réew mi nga xam te moo di Sénégal ñi ngi naan xeex wàllum cancer maanaam Sénégal gi yëpp benn radiothérapie moo fa am moo di bi nga xam te moo nekk ci hôpital Cheikhoul Khadim bu Touba imaginer loolu Dakar gi yëpp amul fenn fa am na fa radiothérapie ku am problème radiothérapie Touba lan lay yebal hôpital Touba léegi bu dee yow xamoo foofu bu dee amoo moyen dem foofu mooy déplacement di def say science yooyu radiothérapie ndax di nga mën a teeti loolu nag lan war a xalaat waaw président dégg mu naan lii di wàllum cancer war na cee jug pour fànq ko mais lii daa nekk lu gën a essentiel waaw jar na sax jaayu avion wuti ji radiothérapie ndax nit ñi seeni bakkan moo gën a foor que lépp lu mu mënti doon moo tax ba lii nga xam ne moo di lu jëm ci wàllum cancer wërta yem ci ay wax wërta yem ci communiqué wërta yem ci ak post rek boo xam ne da nga ko def ci réseaux sociaux yi rek ci daal di ci bàyyi daa nekk loo xam ne ci terrain bi koy wàcc waaw mënuñu dëkk yu bëree bëri fi ne ni scanner amuñu ko waaw semi yoo yenn dëkk yi amuñu ko waaw léegi nga bëgg a traité loolu ba pare ci yeneen yi discours rek daa nekk loo xam ne dañoo war a wàcc ci terrain bi régler mbir yooyu dëkk bi kat amul radiothérapie gouvernement bi amuñu xaalis boobu ñu wax ñooñu ne kat xaalis amul ñoom ñu mën a xam wala ñoom jéem a def ay moyens ngir mën ko am wala bu nee nguur gi kat nangam la am moom amul lu mate lii bu boobaa nit ñi defaat beneen pexe ngir lii nga xam ne moo di lu matal xaalis boobu ñu mën koo matal yaakaar naa loolu dina mën régler lu bëri bëri ci yi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a xeex bu boobaa lu bëri bëri dina saafara ci réew mi waaw ñu ngi ciy xaar seen xalaat jaa ngeen jëf